exercice yi moom boo ko defee suba doo mën a dox soo bëggee sa tànk yi di màgg del def exercice yi ma lay won première exercice bi as always squats la ñuy commencer squats moo ëpp importance pour développer sa tànk yi defal ma fii 5 fois 8 ba 10 set bu nekk nga yokk sa poids mu gën a 10 bi nga mujjee def bul yërëm sa bopp boo jógee foofu nga ñëw fii def leg extension defal ma fii 3 fois 12 même méthode bi ngay utiliser fii set bu nekk ngay gën a yokk sa poids fii maa ngi commencé 175 ma dem ba 205 boo jógee foofu nag nga soog di commencé liggéey sa hamstring mooy sa gannaaw tànk bi fii da nga fi def 3 fois 12 machine bi day yéeg bay bëgg a laal sa gannaaw nga soog di wàccaat boo jógee foofu nga ñëw fii bii même muscle bi lay liggéey hamstrings fii tamit nga def fi 3 fois 12 fii da ngay wàcc ba ci suuf nga téye ko tuuti soog di yéegaat après nga ñëw fii def 3 fois 10 bii ci sa biir tànk bi lay liggéey surtout sama gars yi nga xam ne dañoo am expérience bi ñu commencé entraîner ba lay yàgg na nañu faral di def exercice bii bu la neexee nga commencé ko bu la neexee tamit nga xaar ba sa entraînement wala sa workout jeex nga def ko boo jógee foofu nga ñëw fii def fi 3 fois 12 bii ci sa côté tànk bi lay liggéey boo xoolee vidéo bi baax da nga gis sax fi muy laal ci sama côté tànk bi fii ñëw fii def fi suñu dernier exercice ñu def fi 4 fois 12 avant exercice yi sa xarit bi daw tànk ndax ngeen mën a ànd liggéey tànk